nag ñu indil leen comme niñ koy defee rek saa su ne ci jamono yi nekk partage ak yéen ci loo xam dafay jariñ doomu aadama ci wàllu santeem ci wàllu wér-gu-yaramam tey nag indil leen meññeent bu am solo meññeent bu xeebu ci bëtu nit ñi buy sax ci suñu réew waaye meññeent la boo xam ne lu bari ay njariñ lool meññeent la boo xam ni ay njariñam lu takku la meññeent boobu nag ci wolof ñu koy wax sump nag période bii ñu nekk dafay tàmbali di bari day bari lool ci bëtu nit ñi sax ñi di ko gis waaye joxuñ ko yitte noonu wala ñi ko bëgg taxul mu bari noonu ay njariñam na boo koy takk ci ay xobam ak doom beeg diwam ak xas beeg reen bi lu takko ci ay njariñ la boo delloo ci turam ci nom scientifique am dañ ko tuddee la balénite moom mooy turam ci nom scientifique am boo delloo ci wàllu domaine pharmacologie ci wàllu ay njariñam yi nga xam dañ ko bàkke mu nekk yu am solo mooy bi ci njëkk moom anti cancéreuse la moom luy jëm ci wàllu xeex cancer liggéeyam la bokk na ci ay njëriñam antimicrobienne la antiviral la anti inflammatoire la bokk na ci ay njëriñam cardioprotectrice la lu jëm ci infection bactérienne lu ci am solo la hypotenseur la antidiabète la kon ay njëriñam takku na lool booleeg dafay maintenir li ñuy wax pression artérielle ba mu àgg ci niveau bu am solo kon moom lu jëm ci wàllu jàngoro yu jëm ci wàllu ay infection yu jëm ci ay tension bu yéeg lu jëm ci wàllu diabète lu ci am solo la dafay régler ni deret ji dawee ci yaramu doomu aadama ba mu àgg ci niveau bu normal moom jëmmi fruit yi ci boppam muy meññeent bi nga xam ne moom la ñuy màcc muy fruit bi ci boppam am na ay njariñ yu takku bokk na ci njariñ yooyu mooy bokk na ci li muy faj mooy taux cholestérol bu élevé maanaam taux cholestérol bu élevé xam ngeen cholestérol bu élevé li muy waral ci ay feebar bari na ci hypertension artérielle muy tension bu yéeg lu mel ni feebaru xol lu mel ni AVC lu mel ni feebaru rein yooyu yëpp mboolem xeetu feebar yu baree bari moom cholestérol bu élevé bokk na ci yi nga xam ne moom ay sababam la bokk na ci ay njariñam yu takkoo takku mooy moom dafay stimuler production maanaam lu jëm ci wàllu soow jigéen boo xam dafay nàmpal su koy jëfandikoo day yokk soowam waaye bu ci jëlee quantité bu bari mën na indi biiram daw wala biiru xale bi di daw comme da ciy jël quantité bu yamamaay bokk na ci ay njariñam yu takku diw bi li ñuy wax diwu sump diw boobu am na ay njariñ yu takku bokk na ci njariñ yooyu lu jëm ci xeetu feebaru rhumatisme muy feebaru sedd jàpp ci ay yax moo xam arthrose la moo xam arthrite wala polyarthrite wala goutte yooyu yëpp bokk na ci ay njariñam kazalik bokk na ci ay njariñam comme ni meññeent bi muy doom bi ñuy màcc ni mu mel ci wàllu hypertension artérielle muy tension bu yéeg noonu la ci mel boo delloo ci ay xobam nag am na ay njariñ yu bari xobam yooyu bokk na ci ay njariñam mooy lu jëm ci metti su bëñ buy metti wala bëñ bu bënn di sonal borom su jëlee xob yi ñëpp rek baxal genn waa liitaru ndox ba mu bax ba wanjax rek mu teg ko def ci xob yi bàyyi mu yàbbi bu ko gémmiñam ñemee su ko defee mën na cee gox lu yàgg loolu lu efficace ci li nga xam ne moom mooy bëñ buy metti booleeg mu naan ci lu toll ak digg kaasu ataaya ci xob yooyu bokk na ci ay njariñam li nga xam ne moom mooy lu jëm ci ba tey xob yooyu ak xasam bi ak xas bi muy écorce bi mooy lu jëm ci wàllu amygdale mooy ndombay mooy xeeru baat mooy doñ yooyu nekk ci baat nga xam ne dañ koy faral di opérer soo koy jëfandikoo da koy seeyal bokk na ci feebar yi muy faj moom ay xasam mooy jëm ci feebaru bronchite mooy feebaru lu mel ni asthme bronchite yooyu yëpp doo koy faj maanaam li jaxle maladie pulmonaire maladie di poumon lu ci efficace la mooy jëm ci wàllu noyyikaay waaw lu ci efficace lool la
bokk na ci ay njariñam yu takkoo takku moom ay reenam maanaam boo jëlee reen yi nga xam mooy reenu sump bokk na ci li muy faj mooy yaram bu tàng ñi amee yaram buy tàng fièvre lu ci baax a baax la ba tax na ci même fruit bi muy meññeent bi nga xam ne la ñu màcc lu jëm ci seere ak métti biir ak jigéen boo xam dafa am li ñuy wax règle douloureuse buy gis règle day am métti biir li ñuy wax alamul xayd lu ci efficace la ay métti biir wala sonal jigéen bi buy gis règle mu sonal ko lool lu ci efficace la sump nag comme ñu delluwaat ci xobam yooyu ay njariñam it bokk na ci yi gën a am solo te mu baax ci lool mooy ñi am jafe-jafe feebaru goitre mooy bollax rawatina bu demee ba li ñuy wax augmentation de volume mooy bu ñu demee ba li nga xam mooy goitre bi mooy bollax bi tàmbali rëy waaw li ñuy wax glande thyroïde nga xam ni moom moo nekk ci suuf li ñuy wax thyroïde yi nga xam ni rôle bu am solo lay jouer ci yaramu doomu aadama ci température yaramam ci wàllu reesal lekkam ci wàllu yuuram ci ay njëriñ yu takku moom bu demee ba am lu ñuy wax goitre tàmbalee am volume di neewi noonu ñi koy fal di opérer lii ay xobam lu efficace la ci maanaam seeyal li nga xam ne moom mooy volume boobu muy réyaay boobu bokk na ci ay njëriñam moom li nga xam moom mooy sump ak ay njariñam yu bari lu baax la ci ndoxu siti gis ngeen xasam yooyu lu baax la ci ndoxu siti waaw ñi amee ndoxu siti lu ci efficace la gis ngeen ñi amee jabet lu ci baax la waaw lu baax la ci jabet kon moom ay njariñam am na solo lool nit ki nag mën nay jëfandikoo doom yi di ko màcc même ki nga xam dafa amee li ñuy wax fatiguement chronique wala biiru tañ mën naa jël doom yooyu daal ci xolli bu ko xollee am ci lu tollu ñëpp ut genn waa liitaru ndox baxal ba mu bax rek mu teg ko def ci doom yi yëngal ko ba mu yàbbi mu xel ci digg kaas sukkari ko benn kuddu lem loolu lu efficace ci fatiguement bu yàgg ci yaram ak ñi am problème digestion di seere lu baax la ci ñoom kon yooyu ay mbir la rek yoo xam dañ koy jàllale tey di jégalu mbokk yi bu baax a baax ndax yitte yi bari ak patient yoo xam ni xaw yàkkamti moo tax tey ñu joxe lii mu nekk loo xam ne njëriñ la ci mbokk yëpp ñu ngi ñaan borom bi defal ñu jàpp ne defal ñu tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.